من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بك يا علي العظيم والصلاة والسلام على من أرسل رحمة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن شيخنا تجاني الشريف رضي الله تعالى عنه وردانا به آمين ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñu ngi leen di nuyu di leen ziar waa téléspectateur Tivaouane 7 TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen wàccee seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan yàlla na yàlla boole defal jàmm di nuyu xalif généraux yi rawatina Serigne Babacar Sy Mansour ak mbooleem mbokkam yi nga xam ne ñoom la bokkal ummatul islam bi ak ay rakkam ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziara mbokk yi ngeen dellu si waat ci seen émission moment de ndogu ngeen ànd seeg seen taalibe seen xarit seen soppe Alaaji Malick Ndiaye ñu ànd ci di waxtaanee siira yonent bi di si jàngale mbokk yi démb ñoo ngi arrêté woon ci seen émission bi tolloog nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi woote waxoon naa la bi mu wootee rek ay baay tëxam ay baayam dañoo dajaloo ay baay tëxam ñoom ñëpp dañoo dajaloo ñi nga xam ne ñoo ak baayam a bokk baay ak ñi nga xam ne ñoom ak baayam a bokk ndey ak baay dañoo dajaloo ñëw ci Abi Talib ndax Abi Talib moo ko yoroon moo yor yonent bi à l'âge de 8 ans wax naa la ko bi Abdul Mutalib génne àdduna ñëw ci moom Alaaji Maalik nee na ñetti yoon lañu ñëw ci moom biñ ñëwee ci moom dañoo toog ak moom ñu ne ko na sa doom ji bàyyi woote bi bu dee dafa bëgg soxna ñu may ko bu dee dafa bëgg ay jabar ay soxna ñu may ko su dee dafa bëgg ay kër ñu daggal ko terrain si Makka bu dee dafa bëgg ay gileem ñu jox ko lu mu bëgg rek moom na ko wax ñu jox ko waaye nag na bàyyi ahadun ahad bi ñuy woote yàlla kenn la ñun 313 yàlla lañu yor suñuy soxla du jeex moom mu bëgg a woote benn yàlla ahadun ahad benn yàlla loolu mënu ko na ko bàyyi daf ñu nar a toroxal Alaaji Maalik nee na Abi Talib ne danaa ko woo ndax du ma ko jëlal décision te moom lim jàpp dëgër na te xam naa ne du ko gaaw bàyyi woo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Moustapha bi mu ñëwee fekk mag ñi toog ci kaw dafa toog ci suuf ne leen papa lan ngeen soxla ñu ne ko daal woote bi lañ bëgg nga bàyyi soo bàyyee woote bi ñu d'accord ak yow soo bàyyiwul woote bi duñ ko ba d'accord ak yow Alaaji Maalik nee na def nañ ko ñetti yoon waaye li mu leen di tontu mooy bu ngeen wàccee weer bi sama loxo day jox ma jant bi sama loxo càmmoñ du tax ma bàyyi woote yàlla bi du ma ko bàyyi magum màkkay nag amuñu pexe def nañ ko ñetti yoon amuñu pexe léegi nag ñu ne nag dafa am pexe bu ñu nar Alaaji Maalik moom la lay bëgg a nettali nee na pexe bi ñu nar mooy dañoo am lu ñu dajaloo bi xatti mansuura sallat kafu salalan sayfatan katabu waylan lil mujtaribi sa maam Seex Sidil Alaaji Maalik ne bi magu màkkay génnee dañoo defaat beneen réunion seen biir waxtaan d'accord lan mooy dañuy embargo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam embargo mooy du ñu jëndanteeg moom du ñu jaayanteeg moom duñ ko may soxna ay ñoñam ñi ko gëm ak ñi ànd ak moom bu ñu ñëwee si ñun di ñaan soxna duñ ko may ay ñoñam bu ñu amee soxla si ñun duñ leen ko fajal ñoom bu ñu amee soxla duñ leen faale ba pare dañuy encercler Makka ba du ñu mën a génn dem saam di jëndi xanaa affaire yaa ngi commencé métti Moustapha commencé dund nag lu métti ndax dañ ko ne nag ñaar moom moo tax mënuñu la dal sa kaw dafa am ku ñu rusee am luñ la ragalee loolu dina ñëw ci kanam Alaaji Maalik ne ñu d'accord waxtaanee ko ñu ne nag léegi problème bi fi mu nekk mooy dañ koy bind dañ koy xaatim mooy dañuy bind dara taf ko ci kaaba gi ñëpp xam ne décret bi wàcc na mooy yonent bi kenn du jënd rek moom kenn du jaay ak moom alalam bi mu yor su dee bëggee jënd kenn du am ndax xaalis bi nga yor nii du la jëriñ il faut nga jënd daal di nga jënd ceeb mbaa nga jënd leneen ak leneen ñu ne ko bu yoree xaalis bi mënul lekk xaalis bi bu fekkee dundam jeex na il faut mu soxla dund bu boobaa ñu encercler Makka du mën a génn di jëndi ñu bàyyi ko fi su demee ba d'accord wuy si ñu bàyyi woote ñu baal ko su bawul woote bi ñu topp ko rek xale yi di dee mag ñi di dee ñu koy jàppoo noonu Alaaji Maalik ne boobu Moustapha mi ngi ànd ak ay mag ànd ak ay xale ñu ko gëm waaye ba léegi l'islam dese naa am yenn doole maam Maodo ne ñu préparé pour embargo ko war koo bind mag mu ñu jox leen nga signé ko doo ko signé mag mu ñu jox nga signé ko parce que xam ne ne yonent bi dafa judd seen kanam ñu fekkee léegi nag bu la yàlla mayee am lu mu la may nga am koo maaseel moom it am lu ko yàlla may te bokkulewu leen ko il faut que mu lay siis amoon benn xale bu nekkoon ci Makka mook yonent bi ñoo bokk génération si ñi juddoo woon mooy 200 xale yi juddoo woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokkoon
xale bi ñuy woowe Mansour ibnu Ikrama Mansour borom alal la waaye yonent bi da koy déranger ndax fu mu taxaw dajale alalam di maye su mu safaa tëllee gars yi fàttee Mansour ak alalam bi topp ko Mansour nag jalousie commencé ko dal Alaaji Maalik nee na bi xatti Mansoura sallat kaafu salalan sayfatan katabo waylan lil mujtaribi maam Cheikh Seydil Hadji Malick nee na Mansour moomu moo ne dana signé pacte ba Alaaji Maalik nee na bu subaa dina la wax incha allah Mansour pacte ba nan la ko signé ndax am na lu ko dal wala amul lu ko dal ak nu ñu defee pacte ba Alaaji Maalik nee na teg sa loxo bu subaa dina la indil way wa maam Cheikh Seydil Hadji Malick yal nañu ko yàlla fayal ñu ngi nuyu ak di gërëm sunu caméraman Serigne Babacar ak techniciens yi ne si ginnaawam yëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.